Alangabutv.com di fassal bepp doxinu mbotay gëna ma jëme rew mi ci kanam bu len faté abonné ci scène bi ta ngeen bëss cloche notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gëna taar déggé yi tax histoire andé ko nonu dem na xuma fekk cheikh ahmad ba ma khadim rasoul fofé nga xamné bo wala serigne touba galfan ci may yalla yi nga xamné man nañu wax na murtani mom bam fay dem ganar bobu da doon noti ji rek da ma noton ba nopi na dem di noti ji rek mu melna fofé la galfané ba may yalla yi wër ko nak وفافي عليه وحي حمدي وشكري لمن كلي به سارا له ردا دون سخط عند ثرثارا له سنائي ورضواني بلا سخط مسخار لي من بني تيمان أنصارا لله لدى آبار مكرمة منها ارتحلنا وفيها جم من صارا داننا إن الذين إلى ثرثارا قد قصدوا سيارتي فارقوا دارين أو سارا مام مالك فال جوغي نا في بدم غانار فك شيخ احمد با ما خادم رسول سيار بوبي نا لا سيرن توبا نيانون تي كوكو سيار جي سيار بوبي كيب كو تك سا تانك تاي جي بيس بي تاي دي بيس بو سلات الرحيم با توري ادمان فال ني جاغلل كو سونو مام سامبا جا يالنا سونو بروم دوغال سا سيار بي تي سيار يويي بي جاهي شيخنا احمد با ما خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم واي نا mam ma samba je niñ ko waxe rek sax ci jang alquran and ak mam malik mel la nga xamne non la mbokam yoyé mu fekk ci won melan rek yoru talibé ay njabotam mu yar len ci lola sama wajur dana deg muy netlina mam malik fall day and nañu ak mom ba tayé manam dem ba ndjarém mo war fas ñu and ak mom ñu dem ndjarém fekk ba seigne modou mustapha cheikh mamadou mustapha awwalul khalifa li taifatil muridiya sunu mag ñi ci dekk bi fi nga moy keur bay cheikh fall touré ni bi nga xamné moy tay ni cheikh fall na nu yendo fi tay wi ji fofu day serigne cheikh mbacké fekk na fi bay cheikh fall touré ba tay waye lola mom luma jitu la ñu net li ma yegg lola ci samay way jur waye na ko melna serigne mbacké soxna lo fekk na mom mu ñew fi ba tay ci neeg bay cheikh fall touré bi waye serigne ahmadou tundodi ñew na fi ba tay ñom ba fi na bay la yawmina hasa serigne mustapha ndjanit noni la fi dikké kon nak leppam mom da seigne modou mustapha rek la leppam cheikhna ahmad ba ma khadim rasoul su ko defee kon nak dekk bi dekk bu barkel la dekk l'islam la dekk talibé la dekk ngor la dekk bo xane diiné rek mo len ñor ful la rek lañu am ak jom ak li nga xamne moy sax ci yoonu siratul mustaqim kon ci bir lolu nak bes bi kiñ ko jaglel tay di sunu khalifa keur mam muy serigne atadia mo and ak rakam tambale ko serigne faté dia ak mbollem ñi nga xamne ño top ci ñom ak mbollem seuti mama maram jey ak fuñ fi mëna nek rek ñu yëkëti seeni kaddu nak kaddu yi nak kaddu cyant la cyant yi nak dello lu bax la ndax ko xamne da la defal lu rafet faawu dang ko dello lu rafet ndax al jamil man ya'tariful jamil kon ku bax moy ko xamne buñ la defé lu bax lolé nga netti wat ko fessalat ko bu baxa baax waye na li ci nga xamne mo ci doy war bayatu je neena su fekkone tay dafa amone jinni lamine yo xamne dafa bëgg wax pour delo ci askan tour adnan fall ak cient munu leena sante su amone jinni loxo yo xamne dafay jëf ngir jëf lo xamne day firndel na sante na askan tour adnan fall neena munu leena sante ta lolé nun njabotu al njagep yi nona lañ ci andé ndax lunu xam lunu man lunu am sunu lepp fi rek la muy tour adnan fall ni fi ñepp dekké rek nona lañ fi dekké ni la fi sunu way jur dekké won non la fi sunu mam nekké won machallah bin ñewé non lañ fasiyé na andak njabot ak ñi fi né sunu doomit non lañ leen fasé nampatal yar leen ñu andak doomi njabot ak ñi fi nekk rek muy ben ñi ñenn rek duñu ñaar kon na atu je néna kaddu cyant yi mom mang ko tambalé ci baye basirou fall alquran mi nga xamné mam samba ji mi ñu tuddé bis bi tay baye bas de mi ngi ni moko wax ma dégg demb bi ñu ñew yoon wi sonna na ci lool ndax wax deug yalla ku ne xamne na mag la ta ak wiram dimewul nonu ta sax demon na ba xamne dafa beggona bayyi ba benen yoon rek ndax mo gëna ak wiram gën ko ko may waye dafa khalatat na bayyi sam mam bayyi samba ja limu def ci man ci alquran ku ne degg na bayyi basirou fall alquran ta neena ma fi ci tatu guuy gi de fi la sa mam samba ja defé ci man alquran ta lolu wërna alquran jangi ci dëndam bi ta alquran joju nak muy lu am solo kon nak ma sha Allah dañu daali teunk fofu danaka kaddu yi jeex na kon la in sakatum la azidannakum su ngeen sante dal ma doli len kon askanu turi adman fall bay atu ja sante na askanu ja sante nañ mbollem njabotu mam maram ja yep dal ma sante nañ di sante njabotu adman fall njabotu mam ablay fall way njabotu mam usman way njabotu mam malik fall njabotu bay cheikh fall turi way njabotu bay atu jaara ak ñepp rek ñi askano ci mam usman fall tuuni nagale cey jox sa waccu way di la jox sa ciri
di yekati lolou lepp ak daraja joji nak tek ko ci loxay sunu sang bu tedd bi nga xamni mi nga andak ay bokkam di setup Serigne Touba ci ron tante bi balay se ma ngi lay jox se waccu way ya ahlu mbake yeb ak li nga andal yeb ak kilifu yu tedd yi ñu fekk fi ci touré Atumane Fall tubarkala ma leen di nuyu le grand historien communicateur traditionnel international Mbaye Diagne Thioune Andiane 27 ans concerné seno xaritou Serigne Ilimane Fall ma ci aljanam mom bay mu mar jara fall xaritou ki nga xamni da fay sunu wayjur ba pare suma don mbeureum lamb man Mbaye Diagne Thioune tay mané sama bay bu sel bu tedd ba mo tey sama cumikay bay mor jara fall motax mu meuna nek historien communicateur traditionnel international Mbaye Diagne Thioune Andiane 27 ans conservation sama bay bu sel bu tedd ba sama bay cheikh fall mom Serigne Touba mom cheikh Modou Mustapha mom Serigne Fallou mom Gaynde Fall ma ci borom Daru Khoudous ki nga xamantene buñu né Daru Khoudous kër ga tax ñu diko wax Serigne Touba mo né sibti kasib rasulullah ay subada minen kala allah minkini lawtrida satub khadim al mustafa khair rasul lawal jalalu wal jamalu wal usul ma ngi jox waccu way bobu wa kër sama baye cheikh fall ma ca janam loli man nang bakke duma neub sama jangoro li nga don so ci xalé ñaaw da ngay neub li nga don man rabla grand historien communicateur micro central way lu robbu lu ne du taxaw geer gu ne serign bu ne wutelu rab mu mi ma sol dañ ko rab tante bi dañ ko rab teet Muhammad Rasulallah ba nga xamantene bi waru mu len nak ndax ay afis ngeen ay alim ngeen kon duma len war way yenente bi dama wax ne ba xon noné topé ba koy bëgga japp sunu borom da yebal jibril nako duggal ci lëmmi mu dugg ci lëmmi mu yebal lënd gi tubarkala gay top tank bay ci tank bi bes pul mu da na ah ki li wessul garab bi ñu ne mi ngi ci lëmmu ñu ne dedet kon lënd gi du fi ne waaw lan la wax ñanaaw ya rabbi sumawati wala rabbango rabbi ñu ne kon waye nak ci bir lolu nak ma nak sama mag ju tedd may nijaayam al ma ca aljanam suma awé li ma am ci mom Ilimane Fall ma ca aljanam sama xarit bu baax bu tedd bobé motax ma am lolu waye ma ngi sant bu baax sunu mag ju tedd Serigne Kebout Fall man wa keur mam Samba Dia ndax bu wesso ñun ñi tok ma sék man ta sant dia jang ci fédération Cheikh Gaynde Fall kenen ku fi am arafu ba wala sin seigne bassa tax mu am ko mu jël len ñom ñepp dekkale len ak seigne abdourahman mu jang def ci ñom alquran def ci ñom shari'atu islami lolu doyna su ko tiant kon mu ngi lay yobante tiant ci mom bo xamne wa turi am nañ ko ci mom am mu am na tam ñuko way amul yamu kay mbacke ñu ngi lay xiar bax ta dina dalal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد بن محمد بن حبيب الله المكي المعروف عند الملأ الأعلى بالعبد الخديم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبوك يتوك تجتاي بيب مبوك برب بي مبوك يمي خمنا ني نيو ديغلو تي برب بو مانا نيك تي يالا دوغال تي اك تي اك بوك ولا تي اك طالب ولا تي باس باس
ñu amuk bokk ak barab bi ñu leen di nuyu bu baax te di leen ndokkel xamna bokk yi dañu amul yeen rek waye li fi jall ci ay kaddu lu ci wara teggu amatu ci te ab yobalit amna ba noppi xana kon dañuy waxe xer rek waye lepp matna ba noppi di nuyu bokk yep di nuyu kilifa yep itam bayiwuñu kenn waye di len jot li kaddu ak ay nuyu cheikh mohammed al bashir ni cheikh abdul khudus di ko di len jot li ay kaddu nuyu yu bayiko ci mom ak kaddu nuyu yu njabot duk cheikh abdul khudus yep ñu xamne amna ci barab bi lo xamne bu ko ak jot may won mom ci bopam mokay moy tewal bopam té lolou defena bokk yi xam nañu ko ci seen digënté ak mom ak digënté mak barab bi ak digënté mak njabot gi yépp mi ngi leen di nuyu té di leen ndokkel bu baaxa baax tay ñaan suñu borom mbolem li nga xamné def nañ ko fi ci lo xamné luy jariñ way dawlo la suñu borom nanguko té barkel ko té jotolé ko ci ñi nga xamné ño tax ñukoy def waye mu ful ko itam ba kep ku ñu bëgg mu jariñu ci yalla def ko ke man ca jariñ barkep serigne bi kaddu yu gatt lay doon nak yo xamne alquran dafa waxon ne ay julit fu ñu tassé dañuy fat lan ci seen biir mu tuti ak mu bari te rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxon ne ben batub xam xam boy joge fi fi makka dem ba sin diko fa jangi jarno ko ci yow utlubul ilma walaw bisayn lolou nak ab junjul la julit bi warna ben jant du fank wala muy dem ba so te du ne ak doliku amna ci mom ci pass pass wala ci ak yokute bu meuna don ci digeunte mak borom rawati na nak ko xamne da nga am ku kenn amul koku war nga fexé ba mel ni kenn mel kon ñu bayyi xel rek ni julit bi bari na lo xamantene borom bi def ko koy digal subhanahu wa ta'ala bu wadde ci samonté ak waxtu wu nek té lolu li ñu dajé ci la bok muy jokk ak bok ndax sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam dafa waxon né Jibril day daf dan ñew dima denk da fay ñew dima denk ak bok ak dekkando bok ak bok dima ko denk ba mu jine na man ma yakar ne dekkando sax xana bu faato day don mu raw dekkando ndax denk gum koy denk lu bari rafetal jeme ci ak dekkando kon lolu du lu tuti lu sunu borom fonku la tayit ci yimi laaj nit ki bu ëllëgé la bok benen bi ci topit moy kilifa yu bax yi nga xamné ñoo sañcion barab bi doon ko jokkulanté ci seen biir ba mu accé ci seen loxo yeen ñi nga xamné yeen fi nek tay bu waxé ñi fi nek tay nak mak ñi nga xamné ñoy yulif dakk bi taxu ñu may wax ma ngi wax ñi nga xamné ay gono lañu nañu xamné amna responsabilité bu mag bo xamné seeni mam tek nako ci seeni loxo ngir ngeen war ko sam dafa am lu alquran sikkelon moy la nga xamné mom la ñi gëm doon yalla doon tontu ci alquran andi inna wajadna abaana ala ummati lolu alquran daf ko sikkel ndax ñoom la seen baye ak seen mam yoy nekkon du won lu bax bañ di ko roy kon lol sikina waye nak dafa am ñaari wutat ci alquran andi fa khalafa min ba'dihim ñaar la ci alquran ben bi lu mat dawla ben bi nak kep kuñu wutal ci barab war nga fexé ba bo lol itam nga nek ci bañ xamné lolo mo do non ci yene lolo moy lan warisul kitab ñi taxone mu lan warisul kitab nak moy nga xamné mak ñi dañu leen fa bayyi té mak ñi bañ fay nek seen yitté mo doonon alquran mo doonon ab yar
mo doonon samonté ak talibé gu dara raxul lolou képp ku bok ci ñoñi xam nga né ya ngi dugg ci biir fa khalafa bobé boko samonté nak kon nga dal dugg ci warisul kitab boko samonté lu nak kon ah xana adaa'u salat mo ngay dugg wal a'yasu billahi ta'ala yalla nako yalla fek ci yalla defal leen katan te bo leen defal katanu yoon wo nga xamne mom la mami xalon ba barab bi ak ci mu ak ci tay yalla defal leen katan ak degeeru ngeen man ko yegge agale ko fo xamne ñom buñu delisu watone tay jamono kenn ci yeen du soppi ab togaay lolu rek ma ta ñaan nak te yalla ko yalla def ci barke cheikh ahmed bamba yalla sammu njabot gi yep te waye nak lu mata dalal xel la ni tax mata dalal xel moy mak ñoñu seenu dundu gep dañ ko joxon seen borom musuñu nak yenn jamono ci seen bakkan musuñu nak yenn jamono ci seen bop lolu motax seen bir xel man na ca dal bu baaxa baax waxtu wu nek rek yalla dina leen roussé donte du don jamono gep waye ay ben yo xamantene waxtu wu nek ñanga ca yalla deureum buñu amé kenen ku jaddit ñu man ko muñé dem ñoré yalla yalla saxal ñu ci ak ñu ci ak talibé bi nga xamné mom la borom barab yi nekkon té mësuñ ko genn ba ni wuyé seen borom fekk seen kilifa bu baax bogé di cheikhul khadim mësuñu genn ci lolé wa rahmatullahi wa barakatuh amin xaba jëre jëf yalla yalla tax yon jamm mbokk yi ñu ngi leen nuyu wat di leen siaré bu baax baax di ñëwaat ci liggéey bi di santu bu baax baax serigne damdia ci cadeau yi matalé na té gën nañu xamalé lan mo waral touré ak ñaari sant yi lan mo fi andi ñu dajé fi kenn ko né lu baax mo taxo mu tax muy juk kon yalla na sun borom doye dimbali saxañu ci mbax goge mu melé kon ñi ngi sant bu baax baax loolu nga wax rek day delu wat ci lamak ña doon dox te lepp doon lu rafet yalla na sun borom barkel liggey ba mu gëna rafet bañ dem bay fekke ñu soto ci ñun diko wéyelé ñu and ko ñom te lepp and ak jam ak barki ak xewal tam yagal suñu mag ñi mu melne ba lañu dugg ci liggey bi rek inshallah ñu léral lén ci biir liggey bi té moy lén ci biir liggey bi té moy ginaaw bu mbokk yi di dajé ba jëmmal li daf ci bokku liggey bo xamné ñi ngi koy doxal xamna serigne cheikh dana ñew ci biir cadeau yi serigne jaxar yoyu waye li ci aju ci daara ji rek lañuy leral inshallah te moy daara ji bañu ko ubbé daño waxane kep ku fi jangé liñ fasiyene moy askan wi gaddu lepp manam ci ak fay ba kep ku fi jangé amul lenn lo xamné mo la war ci wèr woy joxé loolu nak mbokk yi nga xamné ñoko gaddu dessna beural seni tour ci ñinga xamne jot nañ ci tambalé barkelu taxawal guñu barkelu bi nak kenn ku ne fa mané rek ndax dañu fassiyene mbolém fu daara di ag daara ji ag fa mbolém fanni xam xam yi nga xamne ñi ngi koy jang ci aduna dañu am yene daara ji ag fa lool lepp nak mu ngi aju ci mbokk yi ak seen pass pass ak seen passeuf ñi ngi def ba tambalé ndax égalé mo gën yom tambalé té ku tambalé do égalé mu melni mbokk yo nga xamne ñi ngi taxaw daara ji di taxaw njangale mi di fay jangale kat yi ñi ci jota guna duggal seen loxo moy baye kosofal ak baye njaxar fal ak mour janja ak cheikh mbacke fal ak baye cheikh jaxate ak mustafa lo ak mam malik fal ak eliman malik fal ak basirou dia ak alam mam gofal ak baydam jaxate ak mbollo ak kab jaxate ak mañaw fal ak cheikhna fal ak mamor fal
ñi moy ñi nga xamne ñi ngi tabalagun seen loxo ci biir daara ji te gaddogun barkel yoy mo gaddogun fay gi ñi fay jangale kar yi mu melne lu mu gëna yokku gën ci ndax programme bi dañu bëgg mu yokku te do ngay day yokku li tax ñu lama yamale limbi ci jangale kar bu nek ñaar fukki xalé moy kenn ku ne xamna ne bëdd yoon way xamna lu bop atone so bëggi am jangale wër donte ñu tambali la da ngay fexé ba limité ko bo yoké nak liñ wax ko yokku té do la ñeex sa buñu déme jangale kar war yokku na su wañu gën ko yaatal ci ngeebelu kaddu gi ci léra gi ñi léral liñ jotta dessu ci téré yi ñi wax né fan gi ñuko bind amna mbokk yu né dañu bëgg ñu bind ko ci geneen fan may wax né fan gogo nak ku ca mané da moy bindum ca moy dañu jappalé ñu ci ñun fan gi lañ mané kon keneen ku mën fan nga mané da nga ci japp fex ko bind bindum ca moy bu ko defé mu mané yaatu comme ñu yaato ni mu melne budé xaj ñëk bi ñu jottoo na def Mamoud Lamine Barafal jotton nako def ci fann gu ñëkk def ko ci minum chamoy ndax bar na ñoo xamne même buñu jàngé lay joorit wolof bi dana leen leunt waye minum chamoy ñu bari man nañ ko lire waaw kon non la demé ndax minni mi ma lañu jalalé ci moy tour yoyu ci minum chamoy lañ ko bind kon képp ko xamne taxaw nga pour niñ ci sonné bay def li nga mën ko bind ci minum chamoy buñu joko inshallah luñ ci gëssu rek dañ ko léral bu ko démé bu ko défagon ay xaj waye mbokku dajale ko da melni yumbul ndax lere nga tamule ci ki nga xam lolou ma waral li ñuy wax ñi koy deg ku ko ci meuna enregistrer baxna luñ ci joom wala kuñ ci fatte wala am maam muñ ci reer ci xamuñu fu mu nek ku ko xam mana joko ñun jotluñu ko bu amé ben numéro ci ku bok ci groupe whatsapp askan tour adam fall dañ ci jot inshallah bu ko ñëw fi wax ñu ko yit dekk bu mu nek su waxe ñu fekk ko dañ ko fekk kum ko jot lik ci sant fay dañ ci jot inshallah té lolou amna mbokk yu bari ci fegna seeni yene né ma jakkalol mu and ak ñawotuk soxna fa jor fa ñepp ñu tew lolou bokku na ci lu bari lu ci andi kon mbokk gi lepp lu ci way xam dañu bëgg mu yaatu ci lepp bu dajé ñu mën ko def ben téré bo xamné fann yépp lañ koy bind inshallah kon liñuy léral luñ ci leunteré rek mak ñi nañ ko léral bu ko xé ñu gëna xam kon ñu ko tamlé ci Atman Fall Atman Fall amna ñetti doom son doom yoy ci ñeen doom amna doom ñu tuddu Ablaye Fall amna doom ñu wax Aminta Fall Aminta Fall mom amna doom ñu wax Aminta Sar mu jur soxna ben sek mu jur soxna bu sa jang mu jur Serigne Modou bu sa jang Ablaye Fall amna doom ñu wax Fatim Toro amna doom ñu wax Ousmane Fall moy Seigne Touré Ousmane Seigne Touré Ousmane momu amna doom ñu wax Ablaye Fall waye dañu wax ne amu fi mom jutte baye njabot amna doom ñuy wax atou penda ak makuma penda ak mor penda ak pata penda ak malik xerñaan ak atou xerñaan ak mor xerñaan ak modul demba ak demba matar melni modul demba momu da ñew ci ay ñawotam ñu ci sant bu baaxa baax it serigne buñu wax serigne cheikh ñaan nek touba jantuma wa lañ xam ci ñawotam moñu ko labiré mu melni serigne ousmane fall mom amna ci ñawotam mom tamit xeri fall amna ci ko ñu wax fart jor fall mom tamit lañ xam ci ñawotam Serigne Modou Guèye Imam moñu ko jotté ñu koy sant bu baax baax amna ci mbokk ñu wax gadjaga amna doom ñu wax gadjaga Serignan Fall ak Waré Fall ak Aminta Fall amna ku ñu wax Mbène Fall mom amna doom ñu wax Aladji Tidiane gadjaga nekkon Ding Ray ak njabotam wax nañ ne buñ ko bëggé xam dañ dem facturé inshallah rabbi jox faak mbokké fa nek ñu mëñ ko léral mor jara fall li tax buñ tuddu mam ak baye ak nijaay nak moy kuñ tuddu ku nek amna kum nek bayam amna kum nekul bayam law motax dañuy tuddu turi rek atou fenn mo jur mor jara fall ak mbay jara ak soxna fat out wax nañ ne mbay jara fall mom jur ci baye njabot waye atou fenn bok na kuñ wax ma kumba penda njabot señ Ousmane Fall bu jur mam Ousmane Fall mi nga xam mo jur señ Abdou Khoudous Fall mi nek daro moti di baye señ Ousmane Fall ak señ ak ay rakam Imour Fallo mi nga xamne bokkuna ci ñu doon taxaw liggey bi bokkuna ci ak njabotam Mam Mbacke Fall tip bokkuna ci njabotam Mam Ablaye Fall Dakar mo gañewon bu yeggul mom lañ doon ñaanal suma jumu atane wala alra ba ci sen bi jalla ci ne ko la ñaanal demal nañ ci ñaan nga dajé faak ñaari mbokk yi ñu wax waye am ndom ñu wax Mam Mbène Fall mom mo jur soxna bu sa jog mo juru
soxna Eustou Diop mo jur Mustapha Mbène Diop ñoo nga xamagon ci njabotam amna doom ñi wax Mam Diop mo Kumba mo jur Mam Sore Diop ak Morlay Diop ak Mustapha Lay Diop ak Mustapha Diop Fall mu melni amna doom ñi wax Mam Antagnan Fall dana ñew ci ak njabotam mo jur Serigne Mbacke Anta ak njabotam Mamour Penda mo jur amna doom ñi wax Ablaye Fall mo nekkon daré kamé ci ndérem amna doom ñu wax Atou Diara Fall amna doom ñu wax Fatimor amna doom ñu wax Njoba Mor Fatou Penda amna mo juru kuñ wax Mam Khar Fall mom nak jittu guñu xam jabotam Mam Mali Khérignan mo juru Baye Cheikh Fall Touré ak Cheikh Kabir Fall ak Baye Ablaye Fall Malik mo juru Baye Cheikh Mbène wala señ Cheikh Mbène mo juru señ Ndiagne Fall ak seigne Ousmane Fall ak seigne Bassirou Fall Akhwan ak Mam Amdi Fall moy li nga waxone rek bayla ci ñoom waye bañu bind xayna loolu lañu jox ak Mam Cheikh Fall Malik waye mo wax na ne jitu wona am njabot mo jur Aminta Malik mi jur Khadim Sey ak soxna Sore ak soxna Lot Sey ak soxna Magat Sey day ñew ci lañ ci jota xam ci njabot mu jur soxna Boussa Malik mu jur Serigne Modou Marema Diop Keur Ngoura ak Mam Sore Diop ñoo leen xam ci ay njabotam mo juri soxna Fatou Fall mo juru Mam Diop mom Baye Bassir Diop mo juri soxna Daba Fall mo xene ben doom lañ xam muy Layla Ndjay da mel ni jittu na jittu ji Abdou Khérignan mo juru Cheikh Gan Fall mo jur Aminta Ndissali Fall mo jur Kumanar Fall ak Soxna Tiara Fall mo melni tour wi nak dañ ko djumon ci leralu ñëkk ya def ko ñaan waye Tiara da ñew ci seen jabo inshallah Mor Khérignan mo jur Fallu Aminta Jang Fall mo jur Modou Aminta Jang Fall mo jur Anta Ñaan Fall moy ñaana rek ñaana Fall mo jur Soxna Mbacke Fall da ñew ci seen jabo daye ko Serignan keur njuga mo jur Serigne Mamalo mo jur Serigne Mamalo mo jur Moustapha Serilo ak Serigne Fallu Serilo ak Soxna Diorlo Soxna gadega Serignan mo jur Mam Tiekalo ak Narluga ak Ami Ballalo dañ ñoo ci seen njabot njabotu Fatou Balé Diabou Aminta Ousmane moy Serigne Thierno Gay Darul Mofti ak Serigne Moustapha Gay Darul Minan Touba ak Serigne Cheikh Gay ak Youssou Gay ak Soxna Gay Sam mu melne lolou bokuna ci téré biñ ci ñëkkona génné kon téré bobu ko soxla mi ngi ci Mortal Fall ñaarul téré bobu moy njabotu Mamour Diara Fall amna kuñ wax Cheikh Kadi Dieng ak Moustapha Fall Kadi Dieng ak Makumba Fall moy Kabrek ak Sidina ak Sidi Fall Kadi Dieng ak Serigne Touré Kadi Dieng ak Mor Fatou Sey ak Basirou Fall ak Eliane Fatou Sey ak Abdoulaye Fall ak Malik Fall ak Alsane Fall ak Fallou Fall ak Diatou Fall ak Anta Fall ak Fatou Bin Fall ak Fatou Massa Fall ak Soda Fall Njang ak Mam Fall Njang Maram Fall ak Ngayna Fall ak Magat Kelle Fall ak Magat Fall Darou Mokhtar ak Fatou Fall Djiginaw ak Tiek Fall mbata njabotu soxna Fatou Atou Massa mo jur Serigne Mayit Diop bu ndar jur soxna Kébé Diop ak soxna Oumi Diop waaye mu wax ne bayiwul njabot fekke am na kon ñu yarañu ak Moustapha Diop Massa njabotu Serigne Mayit Diop
moy cheikh sadibou ak ami diop ak daoudou diop ak abdou khadir ak omar diop ak kebe diop ak mariam diop ak rabi diop ak moussa diop ak yankouba diop ñewat sanké moy mour diop ak ben abdou diop ben abdou diop ñewta moy kunta gey ak mour gey ak yusuf gey ak adam gey ak sohna asou ak tali gey ñewatu sunu fa diop masar moy awa diop ak asou diop ak basir diop ak modou ante diop ak pap diop ñewatu mam ante ñan fal modjur serigne mbacke ante ngaw serigne mbacke ante modjur serigne cheikh mbacke ak serigne abdullah serigne abdahan mbacke ak serigne djili mbacke moy serigne djili mbacke mi wote ndajami te nek ci bir groupe be ngir ñi ko xamul ak serigne mbacke ak serigne mustapha mbacke ak serigne sallou mbacke ak serigne moutala mbacke ak serigne bara mbacke ak sohna bintou mbacke ak sohna sore mbacke mu mag ak sohna sore mbacke mu ndaw ak sohna astu mbacke ak sohna moy mbacke ak sohna moy mun mbacke ak sohna mam ndiobo mbacke ak sohna bintou mu ndaw ak sohna mam jara ak sohna mam fati ak sohna fati ja mbacke ak sohna mam astu ak sohna ta ada mbacke momi ndangi ak sohna astu gawan ak sohna mam antanyan mbacke ak sohna mam bouta mbacke ñewatu sohna fatima war penda ñom bu ñom rek mom suñu du mbay lo lañ xam ci ñewatam ñom rek wéto lo lañ ko gëna léral ñewatu mom xaar fa paté mo jur serigne bissir fall xaar ñeereem serigne bissir fall serigne cheikh fall ñeereem mor fall ak ablaye fall ak mangour fall ak khadi fall ak mariam fall ak nday xaar fall ak bousa fall batañ mam mor mam xaar fall mo jur soxna khadi jaxade mo jur soxna jaxade ak say jaxade ak mour kara jaxade ak koso jaxade njabotu mam ousmane fall mo kumba bu darul mo da melne pousuna li tax yeen tuli di ñewat moy bo xamé ben doom tay bo legi ñu wax la juroom da ngay bolé yépp ben kon njabotu mam ci abdou khodous fall ak ngan fall ak ney fall ak mam jara fall ak mam fat fall ak magat fall ak ousmane fall ak mour fall ak khadim fall ak mam cierno fall ak kota fall mam ousmane fall makumba baray jur kota fall ousmane mu am ami fall ak mariam fall ak cheikhouna fall ak mam cierno fall ñewatu mam mbacke fall ti bay serigne fall ak soxna bousa fall basir fall ishaq fall ak khadim fall ak bousa mbacke ak bousa pikine ak kolle fall ak men fall ak abdourahman fall ak moussa fall ak dama fall ak ndey fall ak amirama fall ak antanyan fall ak khadi fall ak khadi fek njawatu mam ablaye fall gidji way men fall ak mourou fall ak mustapha fall ak ndey soxna fall ak koddou fall ak pap fall moy mam makumba lañ tuddé ak abdou khodou fall fall mi nga xamné jittuna li tax jitt nañu ko ci bind nak moy ñawu di kenn ko lañu fassiyene andi seen njabot muy ay bëttu yo xamné agge ba ñu ñu suñu doom ñu doga defal na téré bu mag bo xamné bu suñu doom dikké xamné kon seen baay seen mam bay ñu aw la ci wuré ñu jëm ko agalé ndax aduna mom saxu mu ben bokku na njabotu serigne cheikh fall touré serigne bassir fall ñeereem bara fall mustapha fall moy gadd alhaji iliman fall serigne touré ousmane khadim fall moy samba awa kota fall mam fadj fall keur mo abdou ngan fall bouta fall daro mohte kamb fall louga ayda fall jaga mor fall sidna fall mor sey mu ndaw doomi aminta fall mor sey mu mak doomi fatou sey mbay cheikh fatma fall ahmed fall ak ndaxat fall fadi jang fall magat fall boutique ak ummi kala fall njagne
ñi bay xel ne kuñ tuddu sama tuddu ñam jur bo déggé ñi ci top li nga xam li ñu bok féké sama nga yok sa gëss loolu mom la ñi ngi di jari ñawatu Abdoulaye Fall Malik Cheikh Mbène Fall ñawatu Cheikh Kaby Fall Ndioba Fall ñawatu Fallu Aminta Dieng Ndey Fall Ñana Fall Mbaye Fall Khadim Fall Mustapha Fall Cheikh Mbacke Fall Cheikh Mbacke Fall Kumba Fall Bintou Fall Fatou Sey Kalé Giri Fall Moudou Fall Njabotou Lucie Fall Alcorane Iliman Fall Abdou Fall Cheikh Fall Serigne Mbacke Fall mom jitna ak Bassirou Fall ak Fatou Fall moy pala Mam Khalifal Fatou Mbaye Fall Fallou Fall ak Ndey Marema Fall Njabotou Bayami Fall Ahmadou Fall ak Sohna Mati Fall Njabotou Modou Fall Aminta Dieng wa ñu leral ne kon lolu mo ñaaral téréñ mo dem ko soxla bo dem mo téréñ tambalé ci Seigne Modou Diara Fall mi ngi Seigne Modou Tall bu fekke jéxugo Njabotou Modou Fall Aminta Dieng Cheikh Neyda Fall Alhaji A Fall Ahmad Fall Anta Nyan Fall Aminta Dieng Fall Awolo Fall Ndiow Fall Njabotou Aminta Sar bu Aminta Fall bu Ablay Fall ben set sonu bu sa den fey mo lu sa den Aminta Fall Ablay Fall Aminta Fall Ablay bu ñu Aminta Sar Aminta Sar bobu ñu ben set Aminta Fall bu Ablay mo moko jox ñamatu xarilo Aminta Diop mi nga xamne ñam xarilo mi nga xamne Waré Fall bu Ablay moko jox Waré Fall am doom ci du xarilo xarilo mudul Aminta Diop mudul astale jaxate mudul chamlo ñamatu Waré Fall bu Ousmane Fall moro Waré Diop Mukhtar Waré Diop Aminta Ñaga Diop ndumbe xarilo Diop Njabotou Fatima Fall bu Atman Galay Fatima Fall Diop Asta Diop Asta Diop mudul Sohna Band mudul Maya Jaxate mudul Asta Ñaan mudul Mo Asta Diop Asta Ndjay waaw mudul Asta Ndjay Asta Ndjay mudul Mo Asta Diop mudul Baye Dal Diop ak Baye Mbacke Diop Imam ak Baye ak mam Assou Diop mudul Seigne Abdou Wahab mom Seigne Ayibou Njabotou Assita Fall bu Atman Fall Anta Dia mudul Assolo mudul Kharifal mudul Aminta Sey Diop Fatma Dia ak Fallo Dia ak Sohna Kharifal ak Mati Yoro Fall ak Dior Fall kon lolu da motu li te ñaaral bi te moy bi tambal ci ndawru Seigne Modou Diara waye ñoon ay maam Seigne Modou Diara lañ waye na jottu mëna ndax duñu xam ci yittu bobu jottu buñu fet nañu def téré bu lekk Njabotou Aminta Sey Fatma Dia ak Fallo Dia ak Mati Fall ak Modou Salihu Dieng Aminta Sey bobu nak Khéri Fall bu Ousmane moko djib Khéri Fall bu Ousmane Fall mi demone tiendagne mom mo djib Aminta Sey mo djib Fatma Dia ak Fallo Dia ak Mati Fall ak Modou Salihu Dieng ak Khéri Fall ak Dior Fall parce que Khéri Fall Ousmane mo djib Modou Sey waye mo wax ni ne djib Sey baye Ndiawot li len moy téré biñu defal Njabotou Modou Demba bu Ousmane Fall Modou Diguin Fall ak Khéri Fall ak Fatou Dior Fall ak Aminta Fall ak Assou Fall ak Bint Fall ak Abdoulaye Fall on la jottuna dit
digen fall mom mo jur ci wax mariama dia mo jur soxna tiara gay deuk sagata ngeen ñu ko mo soxna tiara gay mom mo jur do nga yi xam sa fasé la soxnam ci ñuy wax amitoé tiara gay mom moko jur ndawatu fa jor fall ousmane soxna gay mo jur buntu ke imam mi nga xamne mo fi ñewon mom tamit mu solo ci soxna fa jor fall son fa jor fall mo jur xarit jeng gay ak mamay sa gay ak absata gay ak mamarem gay ak kha ak khadi abdullah gay ak mor yasin ndawatu mam ci kelo bu ga daga mo jur ay ballalo ak mustafa lo ak nar lugalo mo do ken ay bu rek ci penkon ko ci ak cheikhuna lo njabotu ma omar dia mo soxna gadd dia ak soxna magad dia ak njaga soli dia ak modou soli dia njabotu mamadou numbe dia bu aminta ousmane modou mariama dia ak fatou dia ak khadija dia ak balla dia ak soda ndaw dia soda ndaw dia mi ñu xam serigne mor jeng bi ñu ci jakk ci reew moy yaayam soda ndaw mo xidul tala dia ak cheikh dia ak sir dia ndawatu aminta fall ousmane modou mor fulelo mor fulo modou serigne diallo modou saylo ak sohna gam sohna saylo modou sohna gam jaxade sohna gam ñu sakku sohna say ñu mbokal fekke amna nañ ko leral inshallah ci ko wax ne lenn lu dul lu soppali pré adman fa rek ñittelu leen lool rek mo leen ñittel ñu nekk ci nak ité de li ci ndeuk tourne la ma nga né muy daara dé ñu bëgg nak fepp daara ag mu ag kon kepp ci am ndimbal ñu ngi ci xaar sa ndimbal yu jëwoo kon rawat na yeen ñu nekk ci bop commune bi ñu leen ci xaar di leen ci wo bëgg leen de gis bu baaxa baaxa baax ndax nit boko bëgg lay jël ne la dang ko wutal xam xam kon daara jang ne te xam ba xam mu jaar te xam mu alquran amo xam xam kon xam ko boole de leneen mën na nekk way ñak ko xam mom amo xam xam kon nañ kon alquran ñu dëgël ba melni wara mel kon ba leneen ñu ñëw boor ci gënaawon dina mëna dëgël kon monsieur le maire ñi ngi leen di wo ci seen daara joju machine bi ngeen tali jëm ñu koy jëfëndiko ñi ngeen sant di leen ci gërëm waaye bu ñu sañoon itam té jamono tollu ñu tollu ko té suñu baat joti wu fa suñu loxo jottum suñu lidjé joti wu fa kon ci ci yeen lañ mëna dik rek la dem ndax dëkk bi dafa am association bo xamne dafa am téet reconnu par la loi du Sénégal ni ko association yëpp ñu leen reconnaître lañ ko reconnaître mu association ñu tuddu suqaytul adman fa loolu lu am solo la kon suqali gi dafa leena ñor motax ndaje mi ñukoy def mu jur daara ju wara jur yeneen yu bëre ay projet yu bëre kon suñu keuy bob dañu bëgg mu amal ñu ndariñ té wa dëkk wa commune bi yeen ngeen am ci rôle bu réré waaw ndax suñu xam xam wax nañu ko maté wugo suñu lijeenti aggu fa waye bo bo dé ci borom loxo bu guddu wat na bu joté jotal la kon ci li ngeen di jot ak lu mën di doon rek na ngeen ci bayyi xel tura adman fa ngeen ko ci bayyi xel bu baaxa baax kon courant moñu texte wa duñ ko fekki yeen lañ ci yaakaar ngeen xamane dëkk yi muy touré gi ak yi ko wër yépp du dëkk yu tuxé ci fi ñu dépp départé kanam rek lañ fasiyéné jëm mais doon am lu ci délu gëna inshallah kon fofu duñ leen fi xaar ak itam lo xamne ci ñëw fi dana jappani ndax ñu ci bëri dañu am jafé jafé indi fi yeen auto yi kon ay yoon dina ci baax kon dina dékki lu déwoté na dépp lu taxawon dina dox lu léral ndax akhlan moko yëkki moko yobbu kon na ci ñëpp jàpp di nuyu ki nga xamne ki mom moy chef de village bi di nuyu ki nga xamne ki moy imam di nuyu ñepp ñi nga xamne ñi mag ñi nek ci biir touré atman fall kilifa bi tok ñu ngi koy nuyu pour yépp muy jëmoy touré fall muy jaylan ndem manam commune bi yépp commune bu guet ardo yépp dañuy dajé ci ñaan bi
dembu rek la fi joge dembu ci suba nek na fi ba 1 heure ma ngi fi ci becc kon ñukoy rafetlu bu baax di ñaan yalla li nga xamne tey nañ ko ci seen loxo yalla defal mu jiglen bu baax yalla jappale len bu baax yalla wërsekal len ba nga xamne lepp lo xamne li bëgg nañ ko rek yalla defal len ko ci journée bi nga xamne ki chaque année bu nek dañu koy def fi ci biir Touré Atman fi Touré Atman Fall kon nek na li nga xamne li lu maire liñu koy jëlando ñun ñëpp ñokoy jëlando ñom xamnañu pro suñu programme la suñu lepp la ndax dekk bi dekk na dekk bo xamne bi bu noy ci nun la yaakar na na rek bu doon yap la xamna na res lay doon aajul wuti simiñ wala ngay gor ab jass kon dekk bi ñu ngi sante yalla di len sante bu baax di sante chef de village bu baax xamna ne bari wul luñ fi atté wala luñ fi ciow ci wala yenen problème fi lolu yalla dimbali nañu itam lolu yeb amagu fi di sante yalla bu baax e di ñaan yalla itam yalla jappalé ko bu baax mom itam ba mu mëna aggalé li nga xamné li mom lay xalaat ci Touré Atman gi ba mu aggalé ko fa té yalla amna ko man nako yalla nako yalla defal di sante ñepp di leen andil nuyo monsieur le maire Talibou Yaba mom itam mo ngi leen di nuyo bu bari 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 ma sha Allah xamna né tay ji dafa nek ndaje bu mag ci seen biir kër fi mu nek ni mo xamna né ndaje yu bari sax fi ci biir commune bi ma sha Allah yaatuna lol legui rek la joge ndiagne itam 72 heures yi ñi def fofu ci ndaw ñi élève yi la joge ni ma sha Allah ñu xamne ndaje yi mom bari nañu mais yi itam dañ koy tan ci ndaje yi ndax li dafa nek lo xamne li lu ma sha Allah ñaanal neew ñi ñaanal ñi xamne ñi ñam ñom lañ fa fekk ak ñi nga xamne ñu ñu leen di fekk kon lolu dañ koy rafetlu bu baax di ñaan yalla yalla nañu yalla nangul lolu man Touré Atman yelona lu bari ma sha Allah dekkum ciosan la ma sha Allah dekkum ñaan la dekk bu nga xamne bi ma sha Allah même bo fi ñewé rek fanan fi rek so yebo rek nga xamne bo xeyé rek yobale nga ab ñaan so ay suñu fi ñewé dañuy xam da rek fi Touré gi même budul won ziarab bi rek man suñu ma waxé demal Touré rek man xamna limay fekk ci Touré ak ay kilifa ñoo rek alcorane fi nek mo fi sab dak ma sha Allah kon nak lolu yakatina rawatina fi mu nek ni ñu fi tabak ben daara bu nga xamne lolu suñu adi wax nako legi lolu ma sha Allah dañ koy rafetlu bu baax suñu sañon lepp lañuy dem ñu nek daara moderne mu le mu nek franco arab bo xamne bi bu mag la serigne jaxat fall moko fi warona te wax ko fi ta tek ko ci sama loxo lolu moy li nga xamne moy cyant gi nga xamne amut ab tambulikaay amut yamukaay te war ta lay la ci war soko mané soko mënu dala war kon ki nga xamne mom da ca da ñew japp leela ta limi def waruko ak cyant da ca war ndax sun borom mo wax ne la in shakartum la asidannakum bu ñen sante ma doli leen yantabi dal waxat ne man la yashkuru nas la yashkuru allah kep ko xamne du sante nit tem ci ko jappale ci mbiram ba mbiram soti bu ko munte sante koko deru ngay sante yalla ndax bo sante yalla yi du ko nangu tay nga xamne dañu dekk ak ñom bok ak ñom ñu jappale ñu ci sunu bis ba mel niñ ko bëgge ñi ngi leen di sante di leen gëreem ci turu president waaw jaar ko wax na gannaaw lool yi ñi nga xamne ño bok ci askanu Touré Atman Fall di jaxate ak fall ak jax ñom ñep ñi ngi sante bu baaxa baaxa bax ma ja ñoko fi indi dëndit dawal ko doy sekk gu bare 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 bo dolli ko ci ndawal gi nga xamne li adi ñang wax legi Touré ñakul dara Touré amna ay borom xam xam amna ay borom alal amna ay borom matériel ndax mbollem lo xamne ñewna fi Touré jegane wu ci dara lepp doomi Touré la bass bi ngeen gis lepp liko fi andi ah doomi Touré la ta fayu ñu ci ben deureum kon koko matna sante ki fi fanane jang ba nit ñepp jaxaso
ñi di daanu ñi di mbeuke doomi touré la muy atou dia bok ci mam keur samba dia koké tay buñ ko mëgona déplacer Touba andi ko mu jangal lu guddigi wala mu jangal lu ñenti waxtu di jankat yi di déplacer wo minimum 150,000 bi nga xamné mom lañ doon waxtane muy dam jëmi waxtan wi waxtan wu am importance ko xam bok gi ñu koy sant diko gëreum ndax mom itam doomi dekk bi le kon mbolem ko xamne ci ne dekk bi amna ay ingénieur yo xamne ci ne ñi ngi ci biir askan bi am ay avocat yo xamne ñi ngi ci biir askan bi am ay enseignant yo xamne ñi ngi ci biir askan bi am ay jangale kat yi alcorane yo xamne ñi ngi ci biir askan bi kon askan bi manki wul dara lu ñu yëkëti rek bu soole yalla buñ ci amé ak déggo rek la ca dess day dal yoon serigne baramlo ñi ngi fi serigne baramlo momi tam ñi ngi ci jotaay bi di doomi alcorane serigne basirou fall nek fi tok dam ja nek na tok kon lima len waxon maître fall jige bi legi di ingé de état bo xamné ci ne lepp lo xamné ci ne lu ñu digé ci walu état la lu mo man la tan lu ko yomb la ñu am fi ingénieur yo xamné ñi ngi fi muy bara fall mi fi jogé legi du doon bay kap fall mi ci lu woon di sante ñi nga xamné am nañ taxawa ci daara bi té kenn mu leena fay ben ma koy commencé taala mi ci sama ndax taala kenn ku ne gis na xeyna ñepp ci lañ bok waye dafa am ño xamné manam dañu gëna fess gëna nango taxaw nit gëna nango jël seen temps def ci ndax am nañu mëna joxe waye mënu ñu joxe seen temps di sante mam malik mi joxe bass di sante iliman fall mo nga ci turki waaw ak kabu jaxate modou gaye ngi ni tok momitam nga xane mo jité xalé yi kenn ku ne gis na ni xalé pré adman fall def ci soxal digënté baraja modou gaye iliman fall iliman malik ñuy ak ahmadja ñuy doxal li nga xamne ñoy doxal askar wi ci walu xalé ba taxna man lepp lu ñëkëte di dama wax rek jox leen gone ndax man daanaka gone leen ma di ñu wax dañ ma yobbu ardo man yobbuñ ma ardo dañ ma yobbu retraite waaw kon man bokuma ñi yobbu ardo man dañ ma yobbu retraite ma ngi leen di sant nak bu baaxa baax ndax ñima gis ñen diko doxale ci walu internet bi mënumako ñima gis ñen diko doxale ci walu waxtaan ci walu whatsapp mënumako ngen man ko jëf ko te deful len ko lenn lu dul dekk ñu dekk bi ñor seen kesse motax ngeen diko def kon ñi nga xamne dañu mata sant manam dafa am ño xamne mënu le se bañu tud wa ñepp lañ sant laat jaang ñi taxaw programme ñu ko commencé ci mbana bari gol ndox dara du ko romb waaw ba ci sédélé ba waye nak da ci bolé da naka poste yek wet yi lepp lay def ndax day den ci yap mo mi ni taxaw jambar lool wa jaay ñun jëlé ñen ko wa nak commencé lu ci sun brand wa ko lañ ci tollu ak di ko téwé yit nak kon ñu lay sant bu baax te di la gëreum at yi nak amuñu payam ndax da fay jëf lu mata jëf lu deppok dekk bi yag ko bëgg muy doomi dekk bi ñew def ko ci dekk bi kon ñu koy sant bu baaxa baaxa baax ndax wésu ñaar rek sant ak soñé ay ñeek loolu dañuy ñaanal suñu wayju yu baax yi ñaan suñu borom mi nga xamni moy adim katan yalla suñu borom gëna yagal seen taxaway man bass diko tambalé ci mom mam kabbu baye suma ye ñepp rek sama jaay papa yalla yalla gën leen fay yagal baye pata je ñepp rek barke cheikhul khadim ndax seen yag suñu ndariñ la baye suma mom mention spécial la koy defal surtout bu ñeké Touba mus ñoo wote ndaje ta ak wiram fekk ko lo jotaay bo sori sori des na ko ca gis mag ñi nak bu ñen gis suñu kanam waxtu wu ne ak jotaay bi bo doon teunk liñ fi wax lepp ñoom mom seen bop taxut lool mom lu wër la ñoom mom nañu wër ne seen bop taxut la leen waro ni def nañ ko kon tay xana dañoo baax rek di jappale seen njaboot ak suñu set ñun ak suñu doom yu ñew ba tax na kon lamay wax rek ci teunk man ñun gonay nañu gëna soñé ko ak baaxa baaxa baax seigne basir fall li mu doon wax da am jëriñ lool wallahi man soxna maram sila soxna binta gay masna degg ne mam bara amon nañu tud non waye modou maribam ñimu tud mon xawmako ci won donte ne japp na re bay fi ak jabar yakarna su fi bayon dañ ci xamanté waye dafa am solo li seigne bass doon wax danaka man na ene retan te limi wertu sa bop la koy tambalé
bu yeso wa keur mamor jaar wala lama ci xamono ko ci umul dara luma ci doli ko kon tire yi ngir yalla ak jimmi seigne touba ñi buñ ci sonné nañ ko jënd keur gu ne war nako am obligatoire la bokku na ci li ñuy dimbali ngir mu gëna yaatal jabar gi kon loolu ma ngi ko seigne wat xali baax baax ñu taxaw ci leneen leet moy ak sante rek ak di gëna soñi gore yi di la wax daal lepp luñu jappon rek nañ gëna yokkat ta xamné mom mbolo moy doole ta timit nak ay mag ñi suñu borom barkel seenu dundu nakri wuñu legeel limay waxe dina jox exemple ndax daara seigne ay wu jema nek dafa am ay kurel yo fay taxawé waye wallahi alazim di liggeel ñu yalla suñu borom barkel seen mbir ay choona da ci neew lool waxtu ne buñ amé borom fukki di ko sekk bu juroom ñent ya bu sekk yalla dana ci man lo kenn ko xam day jëf lepp te waxtu ne day feñ suñu jotaay ak suñu doxali ñi ndax base bi gis ngeen buñ ko doon luwé fo xamné ci misal dañ fa warona fere ab xaliss da lañ fi fekk tawfiq jo xamné da lañu wër ne mag ñi ñi liggeel mom mo ci dugg barké ba damay wax lu wéré wéré la luma xama xam la nekku lo xam dama ka wax ay waxi daanu wala ay waxi fala fala di liggéey ku suñu borom barkel ta suñu maam yi ba suñu daam jame commencé ba légui ak mbollem ñi wax ci ñom lu bax rek lañ wax ci ñom waxtu wu ne foy dégg alcorane tole ta man lañu xam xamé kat ñu dañu minan ñu seen maam yi kat nangam ay histoire yo xamné duñu ñame tok fenn diko wax ta su baba duñu ci man dara kon bu lu suñu borom défé tawfiq nga xam xamé xam fi nga bok ñu nek ñoo xam dañu leena naw ci alcorane naw leen ci du suñu borom diglewon war nga gorgorlu baaxa baax kon ma ngi soñu ndaw ñi bu baax ñu gëna gorgorlu gëna taxaw ci dëkk bi lepp lo xam lu koy jëmele kanam la nañ ci gëna taxaw loolu nak lañu koy may moy lañu koy may bok na ci ginaaw buñu boole suñu bop ba nopi du mëna ñakkit sas yi nga xam ne dañ koy ki dañ koy diglé ci askan wi ak ci soxali mek fu mu mëna doon ñi diko joxé ndax sasi munu ci ñak li tax munu ci ñak moy daara ji ay waxi kasse taxawul ak fi señ bi fi yëngu ak lañ koy jox ay waxi kasse tok ko fe tok lolé dafa am lu koy japp ndar ba man fe nek kon nañu gëna gor gor lu bax di ci soñu gëna yépp di sant bu bax nak ci turu señ Eliman ak ci soqali askan turu atma fal donte ne señ sama ne jaay wax nako waye mën ta ñakit comme dañu jël cadeau yalla dogal lañuy jëf waxtu nekk muy jaar ci ñun ñu xam ci lu bari dañu nga fessel ci kanam mbolo mi mu señ kapu jaxate ñing koy sant bu baax amu taxaway la nama ko waxe won demb rek man mom duma kuy def lu baax ba ak ci man so mako neublu duma ko neub donte ne yalla tax nga ko def ndax amana amna yafus bu melni man ci mbolo mi ko xamne su yegge la ngay jëf dana ci gor gor ndax nit ku nekk dafa am fi ne amna ko xamne bu señ lu mu jëf dana bëgg ñu taxaw wax ko amna ko xamne bu señ ni lu mu def du bëgg kenn wax ko yami deug comme nak xamé wu ñoo ñepp ci mbolo mi ku ci jëf aw sasam ba jëfara leneen dañ ko fessel djublu wuñ ci dara nak dañ cey djublu rek gir gëna soñé ko xamna ñoomit ay jambar lañ ci ak mam malik falik waxtu wu ne nama ko waxe won dem rek ana ad yi yépp ay basam ay bagasam lañ fi andi ta dama ne bas bi mu fi andi xamnañ ni fi jamono tol ni ku ci doon lay ci ni xass bi xtal nga ci def kon momit yalla suñu borom gën ko deugural te di ñaan ci mbolo mi taxawa yoy yi nga xamne jamba yi mu tuddu am nañ ko ak seigne tara fall seigne ilman yalla na bari ci mbolo mi lol yalla nak suñu borom bari ta rafet nañ ñort lol solo waye dafa am lo xam dafa mën ta ñak faaw ñun ndaw ñi ndax mbolo moy doole ta wañi bo gis ci ben lay tambalé nañu am pass passu di taxawa dara lo xamni buñ ñëwate dañu mam bass lekat gone ñom ñoko mebaton courant bi gone ñok fi andi ten be gone ñoko defarat manam yoy mën ta ñak ndax bu ñoxante deug bu fekke dañu bëgg konné ni rek waxtu jot ñew bu ñame ben 3 millions ñew lek 2500 ya bu ñepé 500 millions baa ci kessga suñuy set bu ñewé lañ fiy fekk lu bari xébu ñu nak liñu jëta jëf waye dama bëgg ñu gëni liggéeyat ci loolu comme niko sama ñaar seen ëdñas ñu waxé nak lepp ngi fi mbolo am nañ ko tuarkal borom mu xelm rafet mi ngi ci ñun borom am amé ñu ngi ci ñun te ku nekk bu gënë ñaari dërëm mom juroomi dërëm buñ ko bolé lu mu neew dana man dara lu def ci ki bi ndax it gis ngeen sa normal war nañu am bar mo xamne buñ ñëwate dañu ñëw rek installé wu tok ak yeneen kon loolu nañ ci gëna insisté bu baaxa baax gën ci waxtaan fexé daal ba waxtu wuñ fi ñëwate ay at yu neew ñu né ah projet télé biñ tambali won kat gaay fi la toll nañ fexé bala di wëne inigré ndax dara aduna nit du jomale dara bopam da ci teunk bo amé pass amuk dogu wallahi la asimi lo duggu am ci dogu am ci pass rek suñu borom dañ la ci fexi yalla nak da bo xewu di agale luñu tambali wut kon ma ngi jéggul bax di jéggulu landabutv.com di fessel bép doxinu mbotay gënama jëme réew mi ci kanam bu len passé abonné ci scène bi tangen bëss kolof notification bi ngir jot yeneeni video yu gëna taaru.